نيوهني دوغلي يالي سنبرون دفام لومي دوغال روخامني يون دوغ آدم نيكوتي نيت مونو تي دارا دفام دوغال يو خامني يون نيت نيووتي موي نيت كي فاموي جودو يون نيووتي دا جيك جيس بوك فوف لا بوك نيت كي فامي بام بوك كيريو كو سوسو كو ايتيمو يوكو دا فا جيك جيس بوك نون داك gattaayum nit ki ak guddayam ab xeysayam ab ñulayam ab rafetayam ab ñaawayam lolu yoonu do wadama neew ci lolu moy dogal yi nga xamne sun borom daf koy dogal te yoon nit neew ci way dafa am yeneen dogal yo xamne daf koy tek ci pass pass nit ki ak item dogal yoy muy dogal nak te tek ko ci pass pass nit ki ak item nga xamne sabab lay am foku nu nit ki amé ité rek non lay amé résultat nu ñaké ité non lay ñaké résultat lolu def ma ta xamé jabar mun lu melni sa ko xam xam ak jaamu yalla gu bari ak walu commerce bo xam da ngay bay bo xam da ngay cham sam bo xam lo man di def ci aduna diko lijeenti amna ci yo xamantene ite nit ki mokoy jallale fum ag mok faagale ak ñak ite nit lum ci ñak mok wax yoy yi dafa ma di xam ite nak dafa dik lu bari ci mbindum serigne touba mu diko tuddu isa day wax day tag sahaba yi ak serigne su jekk ci ite ju kawé di wax ni kullun lahu همة يرقى بها ابدا الى عزيز معز ذي فتوحات كان كنت نيوم دي امنا ايتجو كاف جو خامني تي لاي جار تي ايتجو جو بور اغ تي تي سون بروم عيسى سيرين بي دي ملال بوبام تي نياك ايتي تي نيكو اهل تصوف باخو دافا موي تروخ لو سين ديغنتي سين بروم دي واخني سما خول اك ساماي بدي جامل بو ندي نلو تي ساماي ايتي ما سجو موك جيم تي sakku yu kawé mu wax ko ci anamu toroxlu serigne mohammedul amin job dagana ci irwaaw nadim dafa wax ni kenn ci kilifa yi sun serigne ci kuma doy moma netale nan la wax ne serigne de ko ne sun yonent bi ma dafa wax kante ak mom jahran ne ko rabbi ashabaka bil himmati sa talibi yi na nga len yar ci itte wala turabihim bid dars kon jangale xetu yari la waye serigne bi dafa jël itte moy xetu yari la wofé lool lan moy itte nak da ma ti leer da wara leer mu melni yalla ci bop mi dafa digël yonenté bi niko ñi am jom ñi ëpp jom ñu di leen ulul asm ni moy borom itte yu kawé ci yonenté yi na nga amé jom nañ amé won jom fasbir kama sabara ulul asm min ar-rusul borom itte yu kawé ci yonenté yi nañ amé won jom di muñ na nga amé jom non yalla yalla mo ko digal yonenté sax yalla di ngagne ñi ñak itte di wax ni wala yaatu na salata illa wa hum musala sa buñ ñëwé di julli seen ak tayal lañu andal wala yunfiquna illa wa hum karihun buñ dañ bay finance seen Allah yi ci ak ñak say bay ni nga def way neexu len kon loli serigne bi wax ci itte ak nonu yalla digale yonente bi mu top ul asm min rasul ak nonu mu ngagne ñi ñak ite laaj na ko ñu jangat lan moy ite ite moy lan deug moy lan bu ko xé buñ fay jangat amna benn borom xam buñu wax ibnul khayyim dafa wax ni ite dañ dan wax ni moy njelbeenuk murid bala mo am irada hamu lay jekke waye ginaaw bi altasob dañ ko jaglé ni moy yamukaay yarade kon serigne bi bimu ñëwé fekk na nit ñi di jang alcorane di jang xam xam di jaamu yalla waye itte jëm leen jang nak moy nañ wéso ay wax te soobu ngirum jëf kon itte buñ ko waxé moy ni serigne bi andé won ak muridu jëkke moy jitu di dox ñu top ci na japp ci lox ñi dox motax serigne sa wulukan leral bu gatt dañ wax ni yoonu murid du yoonu dem del ma ñew waye yoonu ñew leen ñu dem la kon itte buñ ko waxe ndeke moy soobu japp ci loxoy nit ñi ngeen and dox dem lu ma itte waye li nga bëgg nga taxaw tem ci lu la ko may loolu lañu tuddi itte wol fe nak itte di ñaar dafa am itte ju kawé ak itte ju soufé ju gatt lan moy itte ju kawé itte ju kawé moy lu mëna doon nga baña bëgg yu ndaw ndawani bëggal la ci kaw bu ñëw ci ab société bul bëgg doon lenn lu dul directeur
bu fekkene da nga ñew fekk ñuy xëccu am réew bu bëgg doon lenn loolu président naka nonu bëpp martaba bu ñuy saku ci yalla bul saku yi ndondwan yi sétal li ci gëna kawé te jëmut nga saku loolu ci yalla légui nak maratib yi ñi am ci yalla liñ ci xam ak nubuwo mo ci gëna kawé muy mursaluna yi waye buñu jallé siddiq mo ci top ta siddiq bobu goor mëna ko nek jigen mëna ko nek kon yalla xañu ko kenn kon nit kuy saku ku ne set li gëna kawé ci ñu wara saku nga saku loolu lañu tuddé ité ju kawé motax yonenté bi ni no bu ngeen dé ñaan yalla ñaan leen ko firdaws ndax firdaws mo gëna kawé ci aljanna idha sa'altumullaha fas'aluhu alfirdaws al'ala kon borom ité ju reey deug moy ki nga xamni lum doon du bëgg yu tututane waye da ci gëna kawé lay set mu dëggmal ko bëgg ko nak lu ko ca fekk ba waye ité ju soufé moy ité yi nga xamni manam malay ci lañ nek damay wax ni nit li fek ité mi ko acci lek naan ak defar kër bu rafet ak fexé ba saytu ak njabotam di len fajaka ar na xamni yeesugul martaw picci ndax picci dañ fa xamé lek dañ fa xamé naan dañ fa xamé defarum tag pour asilu njabot kon nit soxal nañ ci mom mo am ité bu gëna kawé ko na wess fo lolu la seigne touba soxal ci ay mourid mota nabbi ben way kat nena isa ghamarta fi sharafin marumin fala taqna bima duna an-nujum wadene bay ray sa bop di wut tedd nga fexel ba bu fekke ci kaw nga jim dal bul taxaw mu putte ago ci bidiwe setal ya ci gëna kawé nga dem sappu lool rek waye digënté bul sol dal fa ta'mul mawt fi amrin haqirin ka ta'mil mawt fi amrin azim ndax ka dé mom bu xasse ba ñew nga doon sakulu kawé ba dé ci ak ngay sakulu tuuti ba dé ci ñam kep motax wala ki di wax né kuy dé ci all na la gay ndaré moy da ngay sét li gëna kawé nga bëgg ko ba loolu ci fekk fekk la yonent bi di soñé jamono bu né ci ité ju kawé di wax né yalla dé lim gëna bëgg moy nir yu reey waye yusufé yé da koy bañ julit bu am ité ju kawé nak ñett mbir lay bolé ci ab dox day xër première fois ci ndariñ waxuma ndariñ bopam dé li wala fi wax naan ndariñ do féké loolu lepp ñak ité gëp lé rek ko am ité day fassi ndariñ am même bu ko féké ba lepp luy ndariñ do ma dama ci seen aduna ak ci seen alakhira nga di ci yëngutu même boko féké wul ba waye bo né ndariñ lo féké boko neul ta féké genn ci loolu ñak fassi yalla ñak ité rek mané borom ité buy dox ñett mbir dana ko bolé day xër ci ndariñ dembandiko yalla ak ñak tayal ñak déclage ñett yoy ngay bolé la ngay sakku do mëna ndax fiñ tollu ni ñett ngi wax ni ñu ndul way bokku ité bokku te ko farlu bokku te jom ko mo xamé ngeen ko dé ñett ité ak farlu ak jom bokku ité moy nga sét lu kawé nga acca sa ité soxla ko farlu moy nga jox ko la nga man lepp ci temps ak ci ciona ak ci finance pour jot lan moy jom jom moy la cey metti nga diko muñ lu metti nga muñ tan bokk da lol nak lu ñu yalla tabi sallallahu alayhi wasallam moy ihris ala ma yarfa'uk wasta'in billahi wa la ta'yis moy na ngay farlu ci lu lay amal del tay dimbali ko yalla te baña tayal baña déplacer kon ci am ité ju kawé ngir mu ag ci itém jojé fokk mu bolé ñett fokk mu dimbali ko yalla fokk mu farlu fokk mu muñ bu dul lu ag ta ité ju kawé nak mo leen ñi ma sa jall ci aduna ba ñu taxawal fi dara ité ju kawé ju la yamba taxawal ba ci rew yi ñu nek rek rew tuba bi rek lepp luñu taxawal ci aduna ité mo leen ko taxawal motax damay wax ni julit bi ñew fi ci rew tuba bi dafa dund amna ñaari mbir yuñ ko sant muy na andi jikko jëm yor bañ xémem ngir man ko jël waye na sét lañ ko rawé mu jël ko yobale motam yobbu fele muy ité ju kawé joju dañ ko wara jàngé ci ñom andil leen nit pass ko rafet ta ité ju kawé mom borom ité ju kawé moy fekk nit ñi di nelaw mu yéléen bañ xamné fi ñu nekk baxu dañ ko ñu wara wess ité ju kawé moy tax nit ki kenn nit kep dem ba melni mbolo mel man wé ci juni nit
إن إبراهيم كان أمة قانتا لله حنيفا ولم يكن من المشركين. إبراهيم سنبر مرفعني أب نسيون أو خير لا تلاقي كان لا وهي إتن جوها مرحب من نمبرو. وقيل رب رجل كألف ورب ألف قيمة كأفي أما بن واي بوخم دنا تخو تخو واي جنينت وانك من قاعد جنينت يوخم نيت ولن دون فاسبه نيوك سرنيل كون لول موي ite diñ doon wax lan moy ite deug moy ite lolu moy ite tombu ñaaral bi moy lan mo xajale digante ite ju kawé ak mebet yu bari ite ak mebet ndax gis nañu al tasso di tag borom ite yu kawé gis nañu len ñi ngañi mebet yu bari gis nañu len ñi ngañi ite ju sofé gis nañu len nit ñuy tag gattal ay mebet kon legi lan mo xajale digante ite ju kawé ak mebet yu kawé lan mo xajalé diganté ñak hété ak gattal ay mebet lool da ma di jang jamal mu né mu melni ité ju kawé buñ ko waxé moy li la tax li nga bëkk nga sét li gëna kawé nga ajju ci ba nopi nak bur jëm ci mebet nak buñ ko waxé buñ né mebet lu ci ëpp moko aduna ñoy lekkalo moy nga yamalé ko ci aduna kep gatt ité lay tak ñaaral première fois ñaaral bu moy mebet kikoy def lu ci ëpp du jog dox mètre pour am lim bëgg day bëgg tok di mebet rek lu nit am mu japp war na ko am te yëngutu ci kon itte ak mebet bokku mebet dañ koy bañ itte nak lañ soxla ci nek